yéen leer na leen nañ ne tey la jouru tamxarit te ñëpp nangu nañ ne jouru tamxarit dafa waroon am lu xew li waroon xew mooy Sénégal jeunesse bi yëpp ñii jënd nañu valise yu bees dem na asilem valise gisuma ko fa ndax valise yëpp jaay nañ ko man laaj lu xew ndax tabaski la séeréer dañuy dem tabaski ñu ne du loolu ñoom ñëpp dañoo waajoon dugal seeni bagage ngir dem fan ñii Suisse ñii Allemagne ñii Belgique ñii Hollande am na sax ki waroon yóbbu ñëpp moom nee na du dem ci benn dëkk Paris la jëm ndax moom parisien la léegi nag moom yab nañu ba nee na moom daa toogaat jël micro ne xool na ba xool xam na ne waa Sénégal yaaka dee cere tam xarit maanaam seen bopp yi dara nekku ci lu dul sunguf meew li garaaw nag mooy kii ngeen jàkkaar lool du toog Kounkandé de son vrai nom kii moo ko xam mu toog ñoom ñaar ñu jàkkaarloo mu wax li mu waxoon insisté ci wax ci asalaamaaleykum sëñ bi ziar nañ. maaleykum salaam. moo la moo président nam naa la. raw naa la lu bari. ci loolu bàyyi nga am jàmm. ñu ngi sant yàlla bu baax gis naa fi ñu bari ñu ngi naan Omaro lu tax mu fas kanamam gi nii te xamee wuñ ko nii ambiance lañ ko xamee kaf foo agréé. waaw mais parce que dama am lu ma naqari. li tax ma am lu ma naqari mooy. man Amadou. laa xamul li loolu. Amadou. non Kounkandé lañ waxtaanee nii. Amadou laa wax Amadou sama gàddu koor man sama gàddu rapproché Amadou nga xam ne yónni naa ko meew yónni ko singom yónni ko tàngal yónni ko bombo yónni ko ndox nga xam ne léeg-léeg sax bu ma daan génn di def sarax balaa maa génn dugg ci mbooloo sarax sa ñaari kilo dugub ñetti banaana pomme raisin tàngal mi biscuit soow Amadou moo daan dem ci boutique ba jënd ko ñëw génne ko luy loolu. ma ñaar ci suma soxla Amadou saraxe ko Amadou tey moo taxaw jàkkaarloog Sénégal yi da day xar géej Amadou loolu yéen la koy wax Amadou yéen la yàq bay dem ci seeni télé ak ci seeni rajo jàkkaarloog yéen da day xar géej gi mais Amadou fukki xelam ak juróom-ñaar xalaatul muy jàkkaarloog Omaro na ko day xar géej Omaro sa diggante ak yàlla soo sumee say lunette jàkkaarloog Amadou. Amadou ma tekki samay verre man maa ngi ci réew mi Amadou ngi ci réew mi maa ngi ci réew mi Amadou ngi ci réew mi nañ ñu woo télé bu ko neex. nañ ñu woo plateau bu ko neex. ci internet bu ko neex na ko def exclusivité. ñu jàkkaarloo maag Amadou. face to face. ma tekki samay verre na ko xujj samay bët. Amadou na ma day xar géej gi man Omaro. mais waat bi Amadou Kounkandé waat ci dëkk bi toog ci plateau télé yëpp ne amul ku ko tee mën a xar géej gi ci digg bi yow Omaro nga toog ne yow Amadou ñemelu jàkkaarloo yow te mu jàkkaarloo 16 millions sénégalais yi moins 1 muy yow. waaw parce que xam nga lu tax ñam jàkkaarloo dinañ ko wax xamuñu ko man dama koo xam Amadou daf maa garde ñeenti at may wër ci baas yeeg ngénteeg mariage yi di way Cheikh Béthio di am ay cérémonie officielle di fa ànd ak moom ñu may tuddee ay làmb Amadou di ma skerte sama ngénte bi muy tudd sama doom Seydina Serigne Saliou barki Demba Ndiaye la yàggul 2017 la bi ma toogee ci chaise bi ñu tudd xale bi ba pare di sant Amadou taxaw ci sama ginnaaw vidéo baa ngi nii kon vidéo bi kon non am na ñu naan xaw ma ministre la xaw ma lan. man maa toog sol lu bële li Amadou taxaw nii mel na nga mbaan Amadou taxaw nii ci sama ginnaaw mel na nga mbaan Amadou la sa diggante man pour man ay ministres yi affaire dëgg sa jouru ngénte la. sama jouru ngénte la bi may tudd sama doom Seydina Serigne Saliou jour bii sama xaritu autorité yi bi ñu ñëwee Amadou laa yemal moo leen jëli. non Pape Diouf bi mu ñëw ko tudd ji. Pape Diouf mel na waykat. de la génération concert bi mu ñëw ko tudd ji. Amadou ko jëli. Matar Diop suba teel bi mu ñëw ko tudd ji Amadou ko jëli. léegi un beau jour Amadou xëy suba jàkkaarloog man na ma day xar géej gi lii monument de la Renaissance la biñ may fal le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest Amadou ma yóbbu moo nekk noonu borom baxale bu ñuul jour bi lan ma fal le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest monument de la Renaissance. Amadou bu mag. Amadou ñëwaat député yi toog ak ministre yi Amadou ma yóbbu Amadou yóbbu na ma fu ne ci réew mi laa wax fu ne ànd naa fa moom mu yor sama sécurité nekk suma garde rapproché boobu ak léegi nag mi ngi wax man ak tekk di ko déglu parce que tontu du forox bis bu rafet laa doon xaar invité nañ ko ci télé yi ne ko dégg naa da nga doon garde Omaro mu ne non non musuma garde Omaro amul lu muy lekk bay fay garde koor loolu na ko waaw lu na wax na ko ci wax du ñaaw xam nga Amadou maa ko gën a saf làmmiñ maa ko fit maa ko dàq wax mais musuma ko tontu xam nga lu tax booba xam naa ne layoo dina am te bu layoo amee rek wax di jeex bis bi laa doon xaar tam xarit ci ngoon
ma bëgg nag sénégalais ñi yeewu. surtout kii c'est un voyou de première catégorie. ñi feebar nag ak manqué ak wayee bi ba di ko jox seen xaalis pour mu ñaanal leen. ñi ngi ci erreur boo xam ne bu ëllëgee ñoom xeer sa yàlla dina leen duma ñoom. ah luy loolu. parce que Cheikh Saliou Mbacké kii ku ko jox sa xaalis pour mu ñaanal la bu ëllëgee yàlla dina la duma ndax yàpp yàlla ak fontoo ko mënta weesu nga fekk wóyu bu mel nii nga di ko jox sa xaalis naa ko ñaanal ma sama aajo faj. Amadou jëndal ma tàngal tuuti jëndal ma soow jëndal ma meew pain na mbeg pain macaroni petit bois mayonnaise ak sauce lu ne Amadou mooy yónni ko mu jëndal ma ko Amadou xëy suba ne day xar géej gi. mais est-ce que nekkul daa tëdd guddi gént jinne yi feeñu ko ndax Amadou tamit gis nga yow Amadou déguisement Amadou. ba pare Amadou 4x4 lay dawal léegi. man dama faale Amadou bu dawal 4x4 man BMW la gare X6 mi ngi nii. waaw non dama la jël ko moom la ñu raxas lu fa ma dem na fu mu coow. fu mu coow la dama faale Amadou wala. ah non mais attends kon est-ce que Amadou nekk loolu da nga koy fay chaque jour 150 000. voilà X6 dafa bari ca wute. ah non bii luy loolu ñun. mais man daal boo demee France moom la ministre yi dawal. Sénégal min na ñii léegi. man Amadou yàpp ma de. mais Amadou est-ce que nekkul 150 000 nga ko doon fay chaque jour. Amadou junni 5000 la am 5000. junni. da daan bëgg. Omaro sa diggante ya non non ñoom. Cheikh Saliou Mbacké da daan bëgg sant dóori poot junni 5000. Amadou la gënoon a xam ne. télé yam daan dem ak site internet yam daan dem di ma yàq bis bi dana am. mais annulé wul xar géej gi de dane dañ ko reporté. Omaro kii ci li mu nekk lu dëggu la de ndax. xam nga galaas. galaas ñiy jaay ci mbedd bi fukki dërëm. fukki dërëm. parce que Serigne Bamba. bu ko Amadou dóoru ci néeg. ah. waaw. kon de maanaam li ma mën a wax da ngay dem Guinée waaw ba ci kanam. jaabaay. ayata Guinée. mais daal. ma ne dara fukki dërëm. bu nu ko tegee. Amadou mënu koo xar. xanaa mu dóor ko ci mbir bi teel mu tas mënu foo jaar. Amadou mënta xar galaas bay xar gi. man waroon naa noppi nag. parce que man mi nga xam ne tey man la doon liggéeyal ma xam ko maîtriser ko miin ko. man naa waroon bërëb bi ma gisee mu takk rajo yi di wax te ma xam ne li ma wax loolu dëgg. ma génn delloo sax baa ma génn weer ko waaye defuma ko. ndax yàlla. dafa am lu ñu digal ñuy julli. yonent bi nee na maanu. moo gën julli. damaa maanu woon ci ay mbiram. waaw mosoo cee wax. mosu leen dégg ma wax ci ay mbiru Amadou te li ma xam ci Amadou bu ma ko waxee àdduna tukki. mais dina wax mosuma cee wax kunkande comme ça nit ñi xam. xam ci kunkande Amadou mi ma doon yónni soow. ak banaana mi génnee sama sarax yi ak gerte xool Amadou moom nga may wax. damaa maanu woon ci moom. aywaay moom nag moo dugg ci man. ndax moo dem ci ay plateau télé. ñu génnee photo bi laaj ko ne ko yaa doon garde Omaro mu ne mosuma garde yàq ma lu mel ne xeme. donc nag du forox tey laa doon xaar Amadou maa bëgg nga simmi sa dara yi simmi sa maxane yeeg sa manteau yi. mais du ñëwaat ci yow de. te ñëwaat ci man. Amadou ñëwal ma jàppale la. ñëwaatal ci man ma teg la ci kër.